طال انتظاري وتفتيشي وما وقعت عيني على مثل شيخي مودكا فبكت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ku jëmale ci jataay bi kilifa yi ñu fi toogal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu àq di leen joxe seen wàccuwaay waaye di nuyu it mbooleem mbokkum jullit rawatina taalibe boo xamante ne bii yaa ngi nuy gis baa ngi di dégg foo mën a toll ak foo mën a nekk ñu ngi leen nuyu di la siyaara di la ñaanal jàmm di sàkku tamit ñaan di fàttali rek ni ñu ngi ci liggéey bi nga xamante ni bii dañ ko baaxoo amal fii ci dëkk bi at mu nekk muy cantuk Seex Serigne Cheikh El Hadj Modou Kane ñu ko fiy def at mu nekk tey jiit ci la ñu nekk nii lenn ci li nga xam ne lu ñu fa war a def la nag moom la ñu fas yéene taxawee te loolu mooy li nga xamante ni bii moom mooy mbirum dëkk bi nga xam fi la ñu koy defee mbiram cosaanam nu mu sosoo mag ñi fi nekkoon nu ñu fi nekkee woon ci seen wàllu dund nu ñu doon dundee seenu bokk ak seenu taalibe. loolu mooy dafa doon loo xam ne dafa itteel ndaw ñi ñu xam ko ndax buñ ko xamee dañu am lu ñu ci mën a dolli ko am lu ñu ci mën a yokkoo loolu rek la ñuy sàkk moo tax ñu bëggoon waxtaan ak kenn ci mag ñooñu nag ak mbooli mag ñi fi teew ñëpp it te xam naa ne kenn ku ne am na loo ci xam waaye kin bëggoon waxtaan nag mooy sunu waajur Baye Lamane mu ngi ni toog bëggoon ko laaj ay laaj yoo xamante ni ci dëkk bi lañ koy jëmale maanaam démbi dëkk bi kon Baye ginnaaw buñ lu nuyoo yeesal nuyoo bi li ñu bëgg a xam mooy dëkk bi naka la sosoo ak ñu ko sos ak ñoom bu ñu ko sosee nga xam ñun fekki wuñu ko woon nu ñu doon dundee seenu bokk te ak seenu taalibe ndax li nga xam ne moom lañ ci dégg ak lañ fekkee gis nañu lépp lu rafet la kon nag la xam ne fekki wuñu ko te bëgg ci yaatal suñu dégg rek moom ci loolu lañ lay laaj ñan ñoo sosoon dëkk bi ak nuñ fi nekkee woon ba ci yéen ñi ba yegg si ci ñun ñi loolu rek lañ amoon luñ ci bëgg nga leeral ñu ko ci lu ko defee loolu leeral googee ñun dinañu jariñ ndax dañ ci am luñ ci mën a dolli ko am luñ ci mën a yokkoo. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim fas ko yéene waxtaan ak yéen ci li ma ci xam ci dëkk bi li ma ci xam si mag ñi ñu ko sancan day xanaa ki ma ci xam daal muy sama maam Kuli Nduur moo jur maam Mor Farma ak maam Wand ak Sini Fatim ak Masata Fatim Diop bokk ak Daw Kumba Aram Ndaw baay ñooñu mag daal laa dégg ñoom bi ñu koy sanc xam naa moom bu boo ñu ngi fi woon ginnaaw bi nag moom Kuli Nduur moom nga xam ne moo jur maam Mor Farma maam Wand si ak Siin Ngom ñoom ñoo bokk ndey ak baay Farma leen jur ñu bokk ak Siin Fatim baay ak Masata Fatim Diop ak ku ñu wax Muudu gi ak ku ñu wax Coro ñooñu moom seen ndey Fatim Diop la tudd Kuli Nduur moom nag wax nañ ni moo maam Daw Kumba ñoo bokk baay Daw Kumba nag maam Daw Kumba nag moom Aram Ndaw lan layam tudd mooy tam seen baay nag maa jabu la tudd Daw Kumba nag moo jur géej maam géej moo jur ku ñuy wax Manduur moo jur ku ñuy wax Baaba loolu daal la xam tool ci ñooñu daal mooy ñi nga xam ne moom seen maam moo santoon dëkk bi bi ñu ko santee nag mooy ñi ñu fi nekk nañ ci li ma ci xam daal mooy muy
maam Mali Yaasin moom itam si mag ñi fi nekk ak booba moom ñooñu ko mag nag ak ku ñu wax Maxa Sàmba Mali Yaasin nag moo juróon Musa Naar moo juróon Paate Jaara moo juróon ku ñuy wax Fari Jóob mboo ko Paate Jaara ndey ak soxna ak maa Sàmba ñooñu Mali Yaasin lañ jur ak ku ñu wax Maxa Sàmba Maxa Sàmba moom Jóob la sant ñooñu moom mooy itam moo jur ku ñuy wax Baay Usmaan Jóob Njaga mooy seen mag di maay mu de ba muy toog Usmaan Jóob topp ci Saa Jóob topp ci seenub jigéen di Faatu Maxa Dawuda Jóob topp ci di seen rakk wet gi ci des si waa njaañeen ñi si genn njaañeen gi ñii ma la limal daal ñoo doon mag ñi fi dëkkal ñoo nag ñii ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñu si ne sant wu nekk moo la mayit ay turandooy doom dugg na fa wàccandooy soxna dugg na fa joxante cër dugg na fa musuma fee fàttali ko it dara lu ñaaw nopp naka mag borom ba doxandéem it nekku fi ku fi dëkkul waaw ndax ñi fi ne fii ne ku si ne man ngaa lim sa yent maam yoo xam ni ñu ngi leen suul si dëkk bi mbaa juróom si mboolem dëkk bi kër goo fi dugg ñoo bokk ndey mbaa ñu bokk baay mbaa kee ni jaayi kee mbaay kee di màggi kee si góor ñi jigéen ñi tam di nga maam noonu li si dolli ko it musuma fee fàttali it benn xeréer lu ñaaw soon diggante loo xam ne tey jii man nga ko mun nu ko nettali fi rajo di ko dégg musuma fee xamit loo xam ne tey jii man nga ko rus nga ko wax si rajo réew mi di ko dégg am nañu taalibe piir ndax sëñ Modou Kan mu mag ma maami sëñ Cheikh mi de man mas na ma ni maa ngi Modou nag Jaañ dem nañu fa yàgg na boo soriwul bi soxna tuuti ñëwee ñuy màggal ñett fanu baraxlu yaakaar naa ni 70 la ñu jox nu 12000 ñaari junni ak ñeent téeméer maag Jaañ ak Modou noo ko yu ma takk saabsal ñu dem bañ demee ñu ñoo nga jox sëñ Modou Kan ñaari junni joxal àllañ Modou ñeenti téeméer boo àllañ Modou amagul kër boo mi ngi dëkk ci benn seng si buntu kër baay bi fa la dëkk fa la ñu ko fekk ba nu fekkee sëñ Modou Kan ci kër googu ñu naa Daaru Xudóos moom la ko tuddee booba néegum ñax la mooy te tabax néeg ko gu fa noo ngi fay waxtaan sëñ Cheikh kër wax na ni yéen de bu ñëpp mel la ni yéen màggal gi fere bi noppi na waaye nag nii ni ngeen mas a mel seeni maam ay jàmbaar lañu ñu nangoo liggéey amul njaamur di dund seenu ñaq ba njéebal xewul noo féete woon seenu askan si wetu ñaan bi njéebal xewee tam ñi si mooy Tuubaa Kan bariwul mbaa ko si mooy tam kóllëre moo la fa yóbbu ndax mu war nañu sant Géy Tuubaa Kan lañ jokk mu war nañu sant Jaañ mu war nañu sant Juuf Tuubaa Kan lañ jokk ñi sant Jóob de ñoo doon Baay Faal yi ñi sant Jaañ tam kay deuxième xalifa bi di maam Seendu di sa maam bu jur sama ndey di dooy Mamal Jaañ moom sëñ Mademba Njaay moo doon sëriñam bàyyi sëñ Moodu Masar Njaay waaye nag
séqante naag sëñ Mor Warxa Kan ngarit ba bu sëñ Mor Warxa Kan ñëwee si dëkk bi këram lay dali taalibe yëpp sunu maam yi sant Géey sant Jóob yi sant Jóob yëpp fa la ñu koy fekk ndax ngarit boobu moo dox seen diggante waaye mooy itam fayee na ko ab taawam di Mor ko du Jaañ ak Moodu Joor la Jaañ rakkam ak Moodu Kan Jaañ seen rak ñëpp mu dem see déggu sëñ Moodu Kan mook sama Njaay Muraad daal la féete loon Joor moo tax nag gone yi fi mu ne dëkkee maase mag ku fi ne samay rakk nga te rakk sa bëri leetuma ko fi ndax xam naa rakkay juróom lay doon ba juróom benn samay dooma fi ne samay sët samay jarbaat moo tax ma bëgg na ngóor a googee sunu maam yi aman am ngor nangoo liggéey dundi seenu ñaq am taalibe mu bëggan nu continuer si bëggan fu nu toll it mu yokku ndax tax war naa yokku noo ëpp sunu maam yi ndax kër goo xam ni man mii tey sama maam la déggan ñaari soxna laa man muy maam Caam maam Njale léegi tey seeni doom soo ko seetee ëpp ñu woon fukk ak ñaar léegi boo ko seetee nun seet yi fi mu ne mat nañ juróom benn fukk bon na xam nga loolu mooy la nit ñi war naa yokk nit ñi yokk na bon na mu nit ñi yokkoo taalibe gi war naa yokk bëggante gi war naa yokk liggéeyal sëñ bi war naa yokk ànd gi war naa yokk bennoo gi war naa yokk te lii nekk Lat Digeen nag ba dëkk bi daj moo ne ci kër yëpp kër gu ne tey ña fa ne mat na juróomi ña ko santen ba tey jii nag loolu moo fi ne ci la ñu saxit jéem leen seen nàmpatal di sama rakk yi fi ne nga xëy li ma leen bëreetuma fi rakk xam naa juróomi rakk yi doon mbaa juróom benn ñi si samay jarbaat ak samay doom rek ma bëgg na jarbaato yu doom yi ak sët yi ñu mel ni maam ñoom ñooñee mbaa ñu jéem leen raw ndax moom la sëñ bi yaakaar si noonu ndax sëñ bu jikkee ba ni lu may santaane bu sa ku dëkk gëtin demee ku dëkk Lamjaan ku dëkk Njiliween may dee yegg loolu sëñ Moodu Kan ko wax masama dee ki tamit moroomam sëriñam moom moroom taalib sëriñam moom moo ko wax ma dégg man mi laman maa dégg muy sëñ Moodu Kan li ko yàlla may yombul ndax askanu ko yàlla booleel dañ di jàmbaar boroom wërsëg am taalibe ci boroomi xel te it noonu mu ko waxee ni la demee ba jamonoy nekk jamono tam ak taalibe amul sunu maam yii sunu askan wii di ànd ak dammeel it nii lañ te séddoo woon mosoo ñàkkum cër benn yoon waaw ba boo gisee suuf yi nu am si àll bi bu démb doon ni tey àll la bu yaatu dëkk bi daal lii laa ci xam seenu liggéey daal moo doon bay sàmm jëgg commerce sax am na si ñu ko daal def waaye bariwul lii daal laa xamante moom musuma xamit si ñoom loo xam ne tey jii rus naa ko wax si rajo dégg nga ji ko dégg ba tey loolee ñu doon dundee ba tey jii nun ñi fi ne ci la nu ne ci la suñuy doom ne ci la suñuy sët ne ba léegi tey jii jàppoo googee moo waral màggal gi màggal bi ko gone tàmbali maanaam sikkar lañ ko tàmbali si pénc mi jënd kilo suukar nefi di ko tàngal ataaya moom lañ ko tàmbali woon tudde ko cantuk Alaaji Moodu Kan waaye Alaaji Moodu Kan it dégg naa si gimiñ ak mu ni cant googu day gone tàmbali nañu ko waaye xamuñ fa mu yem loolu mu kenn nit ko maa ko dégg si gimiñam bi yàlla defee nag
mu dajanteeg bis bii ndeyam wàccub liggéey bisu gàmmu ci guddi léegi nag saraxaayu bis lañu ko def mu dajeeg bi suñu bis bii nag bi ñuy màggal sëñ Modou Kane dajanteeg ñaanuk soxna say Fall mu ni bu ngeen ko boolee lépp day muy màggalu soxna say Fall màggalu Alaaji Modou Kane lépp xam na ci lépp benn la ci ñi ko tàmbali nag yéen ñi ko tàmbali nag xam ngeen fi ngeen ko tàmbalee waaye xamu leen fu mu yem loolu nag moom gëm nañu ko ndax loo tàmbali ci kilo suukar mu ñëw ba fii tey nga xam ne boo ko seetee moom daal tubaaka sant nañu baax a baax ndax loo tàmbalee ci kilo suukar ba léegi soo ko seetee fukki nag ñu di ko màggale loolu sant nañu baax a baax xam nañu moom du nun yàlla ak ñooma sant nañu baax a baax rek yàlla xiiruñu ci liggéey ak jaamu yàlla ak fonk sëñ bi dama bëgg suñu wërsëg nu di ko def ñett bii nan ko fi njaboot gi moom moo jiitu lépp moom bii nu def ko sëñ bi bii nu def ko ci bokk yi ñett yooyu rek boo ko séddale ci wërsëg mu baax di nga am addina di nga am àllaaxira leneen loo ci def lu moom nag réccoo ci mujj wasalaam. jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu mu mel li nga xam moom lañ doon sàkku bu nu amul lépp am nañ ci lu bëree bëri te mooy xam démbi dëkk bi ak barki démbam ndax loolu nga xamante moom mooy am solo te di topp ak bokk ak dundal ko lii day tax ñu gën koo mën ndax loo xamul doo ko mën a topp doo ko mën a dundal te lii képp ku ko dégg ak foo mën nekk ci àdduna bi dégg say maam nii di nga xam ni kon fii nga bokk di nga xam ne ñii nga bokkal loolu rek moom lañ ci jublu ak xamit fu ñu teg suñu tànk ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi dese liggéey bi ginnaaw bañ leen ñaanal ngeen yàgg fi loolu te wér xam naa laaj yi doon topp yëpp tontuwaale ko wàllu taalibe gi wàllu rafetal gi ba fii ñu toll nii wax dëgg yàlla liñ ci fekk ñu lépp rafet na lii ñu fi dégg tamit lépp rafet na ndax rafet mënut a weesu dem ba làq lu ma ëpp juróom-ñett fukki at ni mboolem li nga xamante ni moom laa mën a fàttaliku ci li ma ci fàttaliku de lenn laa ci ruus a nettali gisuma ci lenn lu ñaaw wax dëgg yàlla rafetal mënu ko weesu kon lii doon rafetoon na barki démb ak tey yàlla na rafet bu ëllëgee ginnaaw ëllëg ci barki sëñ Modou Kane طال انتظاري وتفتيشي وما وقعت عيني على مثل شيخي مودو كان فبكت